lu ñuy fay gars yi xam nga mais wala am na lu mën a exploité su mën a exploité mais amuñu moyen bi mais tamit gars yi bu ñu fa ñëwee seen partenaires yi leen di bëgg xam nga ndax quoi dañuy utiliser waaw parce que dëkk boo fa ñëwee yor ressource bi yor suuf si yëpp boo ko yoree nii pour man boo ñëwee war nga mën a jeunesse dëkk bi war na si mën a liggéey gis seen bopp bu baax a baax mais xam nga dafay ay presque ay 12 heures de temps ñu si fay ay 2000 ak ay 2500 yooyu xam nga du xaalis yooyu dafa métti trop vraiment te pay xam dafa métti mais gars yi bëgg nañ bay mais amuñu moyen bi ñoo ngi ñaan nag xam nga suñu président bi Diomaye waaw mu teg si loxo ngay ñaan xam nga di wax nañu teg loxo waalo lu mën dafa génn waalo fa la ndox mi génnee bu gars yi naan ni usine SDE bi wala génnee usine CSS bi mu ngi waalo xam nga pataas ñambi loolu waaye loolu lekk am na waalo lépp lay bay gerte bi xam nga lépp ba si ceeb bi waalo la koy jëlee mais kon état war na mën investir foofu daal ak plus tard suñu tali bi xam nga bu jëlee Louga ba Lac de Guiers bi ñiij dara baaxul ñu ngi ciy liggéey mais dafa yéex dafa taxaw ñoo ngi ñaan état tamit teg ñu loxo foofu tamit tali waalo bi su dalee Kër Momar Sarr tamit jàpp màll bi xam nga waaw màll séer bari saa toll tali boobu tamit xam nga gars yi ñoo ngi si mais xam nga dañ si gën a góorgóorlu ñu gën si taxaw mais surtout nag bu Louga bi ba Lac de Guiers ñiij waaw jëm ñiij bi tali boobu noonu ñu si jàppale parce que bu lay jox ndox ngay naan nag wax dëgg yàlla war nga mën a doon tali bu baax vraiment parce que waalo Dakar xam nga 302 kilomètres loolu du caaxaan 302 kilomètres yooyu xam nga boo ñëwee ba Louga tali ba fa lay am du yoon lis yëpp gars yi dañoo daj suñu tali bu ñu amoon sax maanaam lu ñu si turóo sax ko daj yëpp pare xam nga defaruñ ko nañu si dimbali nag tamit xam nga vraiment am na ñun tamit waalo am na lu mu doon si Sénégal bu dara sax xam nga waalo tur waalo bi rek dara la Sénégal si waaw kon nañu si jàppale si tali bi xam nga Diomaye mu gëstuñu ku yor wàllu liggéey bi daal nañ si jàppale daal macha allah li may wax rek réew wala dëkk moom mënul développé fekk jeunes yi liggéeyuñu te wala moom ni mu ko wax rek dafa nekk zone boo xamante ni tey vraiment gëm nañ ne bu ñu fa investir bu baax a baax tey mën na réduire chômage mais aussi mën na développer Sénégal tey parce que dund moom boo koy jënd dafa métti tey boo fay jënd ceeb dafa am suukar dafa am ndox wax rek foofu tey war nañ ko mën a désenclaver ba vraiment fu waay xëyee rek boo fa demee mën a fa dem ñu ñëw si carrière sport bi depuis lors sa combat moom ki gën waaw lu xew si Jackson moo métti moo ak prix yi mbër yi ñoo ñemewul Jackson moo bëgg a bëri ci kaw Jackson mooy taamu problème bi fan la nekk blocage bi. waaw bu ko defee moom sama carrière kenn du wax sama carrière quoi. waaw man naqariwul ma waxaale combat. man gaaw na. daawoo taamu de xaw ma nag léegi nag. non ba léegi taamu moo sax. waaw ba léegi taamu ma mas ñu raisonnable laa war a bëre laa yomb ne dama bëre ak si ñoom war a bëre ak ñoom. peut-être rek ñoom ñooy xool leen neex xam nga làmb moom. dangay xool ñoom man daan nga jëm leen daan léegi loolu ma fa am. wala xool foofu ban rëcc nga jaaroon. mais loolu logique dëgg ñun dama war a bëri suñu biir. man lu promoteur yi bëgg. loolu moom laa bëgg ànd ak seeg ñoom. mais mbër yu ñuy seet nag ñoom ñoo nangookul d'accord ak ñun. kon nag ñun ñoo ngi suñu entraînement di xaar xam nga dégg suñu lépp daal ñu koy teg si loxo yàlla xam ne te lu jot yomb. parce que dama force wéyu béy sa combat ak Moussa Ndoye dañ ko doon dox. waaw boobu gars yi bëgg nañ ko mais xam nga soo tegul quoi. dégul. si yow la wala ci promoteur bi wala ci moom. si moom la Moussa Ndoye sama combat moom daaw nañu commencé dox ba léegi mais chaque jour si moom lay yàqoo man nag nee naa ko laajuma la dëkkuma la dama bëre war a bëre ak moom. parce que man sax bëggoon naa mu ñëw mais malheureusement affaire dafa xawoon jàmp si côté am. parce que comme Garga dafa faussé rendez-vous mais ñoom xamal nañ ma ne bañu ñu bëre ak yow. ñoom dégagé na responsable nee na ñoom ba pare nañ pour bëre ak yow. bañ ñu bëre ak man te bu la promoteur woo doo sax waxaale bañ ñu bëre man ngay wax conséquence lan moo tax léegi nag ban conséquence la moo tax bëre wuñu ak man. parce que moom bi ma ko laajee dafa ma ne Boucar Jackson moom moytuwuma ko dawuma ko ragaluma ko. parce que nee na ma sax am na adversaire yi ñu ko doon proposé sax mu ne bëggul ñooñu sax yow la bëgg a bëreel yaa ko gënal. loolu moom man ma jàpp moom ay waxu dof la rek man moom laa ko jàppee parce que boo nee Jackson laa bëgg bëre buñ la woowee xam nga doo si wax. loolu mais Moussa Ndoye ragal la quand même. waxuma ragal man mu tax bëriwoo man sama ay principe la ma nangul naa ko quoi. moom waxuma daf ma ragal waxu principe mais bëgg nañ bëri bëgg na pare na pour bëre du man sax bëgg na mais pare na. waaw loolu lay dem ci promoteur yi ko bëggoon woo ko. wax leen ne pare naa pour bëri Jackson. xam nga man day dem promoteur yi ko bëggoon dox sama ko mag moom. mu woo leen ni leen pare naa pour bëri Jackson bu boobaa dinañ ko taxawal yaakaar naa wax lu raisonnable. Moussa Ndoye nag. waaw géej waay yëpp ñu ko de aussi. Moussa Ndoye champion la. lu ko waaye waxati xam ne champion la Moussa Ndoye xam nga mbër bu cool la
nangu na entraîné de xam nga te tay moom mu ngi sonal booy tay moom mu ngi sonal booy moom waaw sàmm mi wala wax dëgg yàlla moom lu ko waaye waxal wax ni jàmbaar rek kenn du ko xeeb si état am bu ñëwee dina def fula dina faay samp mën na bëri trop wax dëgg yàlla mën na xeex tamit seen combat nag bu taxawoon nga gis combat bu neex waaye waaw bu moo jëlee moom jël ko góore combat bu neex mu ngi dëgër waaw góor gu dëgër kay bu xamul caaxaan te lébu beeg waalo bi waaw da ngay xaw ndoxu dex beeg ndoxu géej gi war a daje da ngay xaw a bokk maam dama xaw a bokk maam laa xaw a bokk maam waaw bu dul Moussa Ndoye aussi yow amoo préférence non man Moussa Ndoye nekk moom laa ñëw pour bëre moom dëgguma ko choisir ma pour bëre Moussa Ndoye kese si làmb quoi mais ñu ma làmb booleel promoteur bëgg ko xam nga tamit yow mën nga bëgg te promoteur du bëgg loolu waaw promoteur moom mooy bailleur bi xam nga moom mooy xool lu ko neex mu tëgg ko parce que mooy fay xaasam moom noonu naan combat diw ak diw laa bëgg mu dem dox loolu d'accord waaw léegi moom bu bëggee lii ak lii man loolu damay ma arrangé dama koy jël ok wala na waaw mais mbëri ñoo bëgg war a bàyyi wéeri bi nit ku ne maanaam boo waree bëre kenn gars yi di leen si commentaire quoi mais boo bëriwul bëre nit duñ si commentaire duñ si wax sax dam détail dëgg la comprendre nga waaw mais da ngay bëgg di dëgg koo xamante ne mosuñu toog ban jël sonn ak deux combat nga bëgg naan ay man ak kii combat la comprendre nga kon Moussa Ndoye bu dee yaa ngi suivre wala Mansour booy bi li mu wax leer na nañ combat bi moom takkeewul ci moom te yéen aussi comme na ngeen takkeewul seen kon xëy na mën nañ jàpp ne si promoteur bi la kon nag promoteur bi doon dox combat boobu doon tey gars yi ñu nga xaarandi aussi nga matérialiser combat parce que aussi demande sociale la am na fi ay combat yu ñu bëggoon taxaw amateur yi Sénégal yëpp génn na bëgguñu combat yu noonu tey ba combat yi amul tey te ku ne xam ne tey combat Jackson mii toog ak Moussa Ndoye non combat boobu moom waaw man mii sax yàkkamti naa combat boobu doon am waaye dafa am mbër boo xamante ne dama ko jël si magal Touba bi di ko wax say wax mu ne du la tudd du la taas parce que fii ngeen waxaale ba nga war a jël avance am nga daw Mbaye Gouy Gui moom wax loolu ci gémmiñam te xam naa ne dégg nga ko nee na fii ngeen bëree ba nga war a jël avance am nga bañ ne doo ko jël. ah mais xamoon man tey Mbaye Gouy Gui amuma moom combat amuma contrat yaa ngi dégg. waaw mais man bu ñu tegoon lu logique rek xam nga ne Mbaye Gouy Gui doon bëri moom man nañu jox favori. mais jamono jooju. jamono jii sax. li lay favori ci kaw Mbaye Gouy Gui. waaw loolu bu nga yow sax yow bu doon teg sa xaar doo teg sa xaar si Mbaye Gouy Gui kon xam nga kooku doo koy réglé mais am na ay détails yu si amoon yooyu passé na comprendre nga. mais Mbaye Gouy Gui xam nga man du ma ko ragal bay delloo avance am Mbaye Gouy Gui maa ko ëpp fit maa gën a pare aller retour côté yëpp. bool bi. tous les plans maa ko gën a pare peut-être nag mën nañ ne di wax di détails nii mais boo toogee xool nga naan ay gestion daa ragal Mbaye Gouy Gui bay delloo avance am loolu c'est faux loolu moom bu ko waxee waxul dëgg comprendre nga. man du ma delloo ko de avance. nii bu ñu ko joxoon nii di ko jël nii. man du ma làmb boole mu bëre buñ di doxoon tamit xam nga ñu jubal si kàddu dañuy bëre parce que ñun ñëpp ay morom Mbaye Gouy man mënuma ko bañ raw ma ko si làmb mënuma ko bañ ci làmb moom tas yaakaar lay bañaat rek nga wax fii ba confirmer non su ma waxee sama combat ak Mbaye Gouy ma waxtaan ba juboo tamit si kàddu dañuy bëre ñëpp man ñu bañante mënuma ko bañ mënoo ko bañ waaw kon lu tax combat boobu nag yàqawul ci yow parce que moom dafa jàpp ne yaa delloo avance moom la jàpp avance dafa am ay xam nga bu ma revenir di dellu si xam nga ginnaaw xam nga dafa amoon ay détails yu si amoon xam nga mais du ci yow loolu du si man mais du si man ay bañ bëreeg Mbaye Gouy Gui wala ay ragal Mbaye Gouy Gui yooyu noonu am na détails yu si amoon bu ma si di delluwaat ginnaaw xam nga comme jàll na mais yow Mbaye Gouy Gui bu tëddee ba guddi di nelaw ñu ngi jox da laa ragal dellu semence xam nga loolu ay waxu naxa sax nag la mais nii pare bu ñu la xam moom comédien day wax rek bu ñu la seet woon suba Mbaye du comédien kenn ne Mbaye gis nga fi li muy bëri fii dugg géej waaye daan sa grand marle mujjee daan ko wens nga bëgg ko def comédien moom marle moo kiiwul nag mais marle man moom Mbaye Gouy Gui marle bu nekk si làmb rek Mbaye sañ-sañ lay demee de xam nga Mbaye moom wax na ko moom nee na ni muy waxee noonu lay jëfee moom wax na ko moom nee na ku koy toog naan ko dama bëri wax tamit ni muy waxee lay jëfee mu ngi bëri di daan jëf moom day fekk xam ma rek mooy loolu daal yàlla baax na ñu daal am ñu adversaire am moom combat yàlla na ci yàlla yóbbu ak jàmm ba ñëw bëri rek